démb amoo maas tey jii amoo maas ëllëg doo am maas kenn nga Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul jërëjëfati Serigne Touba. mbokk yi ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di yitteel ci nuyoo boobu ak ñaan jame ko ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadinil Muntaxa suñ borom dëpp ko kàttan te may ko ak wér ba lim nam ma liggéeyal Cheikhul Xadim mu defe ko ni mu ko bëgge ak ni ko Cheikhul Xadim bëgge waaye ànd ko ak mboolem seeti Cheikhul Xadim yépp ak buntu kër yi Cheikhul Xadim yépp di yëkkati sunu kàddu ci turu Serigne Mamor borom Touba jërëjëf mi nga xam ni moom la suñu borom wërsëgale bés bu tedd bu màgg bi mu woote ko ànd ko bokkam yu tedd yi mu ko bokkal di njabootu Seydina Aliou Touré barikalla. mu mel ni laata lii lépp de am bi mu ci amee ndigalu Cheikh Mamadou Muntaxa am ci ndigalu Serigne Modou Abdoulahi moom Serigne Cheikh Assou Fall mi nga xam ni mooy buntam ci kër Serigne Bassirou ci kër Cheikhul Khadim noonu la ko jëlee ci Serigne Ibrahima Touré mi nga xam ne mooy xalifa Seydina Aliou Touré barikalla. waaye ñëw ci ëtt bi ñu ne di Serigne Bassirou Touré xalifa Serigne Dame Abdourahmane moom Cheikh Aliou Touré barikalla waaye jëwri ni kër gi di alxaaji Serigne Nis xalifa Serigne Souhaïbou Touré. ba mu jëlee ndigal ci kilifa yu tedd yooyu nag daal di sóobu ci liggéey bi liggéeyal ko Cheikhul Khadim waaye jaarale ko ci cheikh yi àndoon ak Cheikhul Khadim di mag ñi. mu mel ni kàddu yi du kàddu yu cant rek lay doon ndax li ëpp ci li fi war a jaar ki di fay jàllale nañ ko. bu fekkoon ab lu ñuy jëfandikoo la lu mel ni laax ba cere damay jàpp ni ñu fi jiitu yóbbu nañu lépp te damay ragal lañu daloon suñu jàngi xombal ya mu dal ma ci kàddu yi loolu daa xoromu lool man ak sëñ moor la ak sëñ sant borom baax ñu jëm ay jàng def li ñuy wax RVDP dajeeg sëñ Mor mu jóge Dakar ñu wàcc xombal de si ñeenti téeméer fay ko kalandoo bi mu yóbbuñu ci jàng yi ñu ak si toog bi ñu génnee ci baas bi borom baax mu war a def waxtaan wi am benn waay bu mën a waxtaan lool ñëw rek daal di siif commencé waxtaan rek jël yi baas bi jël yi am ku jug laaj addiya gars yi di falaxi ma ne lu baax de te ñun suñu paas bi ñu war a yóbbu kàddu borom baax la war a génne demaat ba ci yàgg waa ji gën a waxtaan gaa yi daanu falax ma ne baax na demaat ba yàgg waa ji defaat noonu am ko daanu nag daal di mbëkkaale borom baax ci ginnaaw xaw koo gaañ moo koy defal da ko fëgg naa ko da ngay def ndànk rek fi ne kii doomu romam boo jëlee rek nga xam ni moom waaye boobu maa ngi yootal rek ngir moom mu am confiance te gagné confiance am boobu bu ñëwee rek ñu mën a am luñ mën a dellusee waaye wax ji mu def jàng yi tubaarkàlla léeg-léeg rek mu fëgg ko ni ko fi ne kii day doomu romam sax bokku leen façon sax te bokku leen fa ngeen di wax waaye ba mu jëlee nag Sëñ Tuubaa dimbali ñu ci rek loolu nag laay ragal mu dal ma ci jotaay bi ndax kàddu yi fi jaar yépp masha Allah dafa am solo te lépp jëm rek ci feeñal liggéeyu Cheikhul Khadim. sëñ Mor borom Tuubaa jërëjëf yëkkati kàddu cant jële ko ci kilifaam yi tedd yi di ko sant ñi mu àndoon bis bi yépp mu mel ni Alaaji Sëriñ ni ñu ko waxee léegi boo ko santee gërëm ko ci taxawaayam ci digganteem ak kër gi waaye Sëriñ Souhaïbou Touré xalif sëñ Ñamre ak mboolem ñi mu bokkal kër sëñ Dame Abdourahmane yépp di sant bu baax it ñi nga xam ne ñoom lañ tërali woon bis bi tey jëkk bañ ko tàmbalee ba tey jii ñu def ci taxawaay yu rafet yu am solo yoo xam ne at mu ne seeni njaboot ñëw di ko teewe ren nag suñu borom dogal mu tuddee ko ñaari jàmbaar yoo xam ni yoonu murit xam na leen lislaam xam na leen ku dund Cheikhul Khadim xam nga leen muy sunu maam Seydina Omar Diop mi nga xam ne digganteem ak Cheikhul Khadim ñëpp xam nañ kilifa yu jaar
wax nañ ci lu bari donte mënu su ko jeexal waaye pas-pas boobu mu amee woon moom Seydina Omar ku jaxasoo kenn ci njabootam danga mën a xam kan mooy Seydina Omar ngir pas-pas bi ak bëgg Sëñ Tuubaa waaye roy ko ak nuru ko ci aw doxin seen diggante ak Sëñ Tuubaa kon Sëriñ Mor mi ngi leen di sant bu baax di leen jox cant ngeen jotal ko xalifa bi ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi bokk njabootu Seydina Omar Diop waaye di sant bu baax it njabootu sunu maam sëñ Modou Awa Ndiaye ci taxawaay am solo yi nga xam ñoom it amal nañ ko ci bañ jàppee bis bi ba léegi te ni ma ko waxee ci Seydina Omar rek ñu demee ci Sëriñ Mor sëñ Modou Awa Ndiaye ci digganteem ak Cheikhul Khadim ci alxuraan waaye digganteem ak Cheikhul Khadim ci yeneen yu bari yu fasantikoo njaboot tamit xam loola di ko dund di ko doxe ba sëñ Maam Mor xemmem doxin woowa ñoom it def leen li mu leen def ci bis bii ñu mate ko sëkk kon ñoom seen taxawaay ak seen jëf mat na sëkk buñ ci duggoon di waxaat dañuy indiwaat ay jikko ak pas-pas gën a guddal jotaay bi waaye doy na sëkk ci li ngeen fi junj ci ñoom te sëñ Mor loolu muy jubluwaayam buy tudd seex yi dara jaale sëñ diw sàngam tudde ko sëñ diw sàngam la ëpp solo ci tax mu di ko def mooy jikko yu tedd yi àndewoon ak Cheikhul Khadim ba am li nu am nu man koo roy ngir bu nu amut la nu amit am lu nu roog loola kon sëñ Mor sant leen baax gërëm leen sant bu baax ñi nga xam ni dañu defoon ay invité dara mu njabootu Maam Mor Jaara seen taxawaay ba rafet ba am solo waaye ahlu xasida yi ci waa dayri mooy ab naafiq ci njiitul Sëriñ Fallu Njaay ak ñi ni ko àndal ñépp waa kër Sëriñ Aliou Njaay Gédé ñoom it ci seen taxawaay bu am solo bi ak kàddu yam solo yi fi yëkkati waaye Sëriñ Cerno Jaw njabootam it léegi def si bu baaxee jóge ak njabootu soxna Maguette Touré moom Cheikh Aliou Touré barikalla nga xam ni Dakar lañu jóge ñëw fi ci ngoon indi fi tiraanga yu bari yëkkati fi kàddu yam solo feeñalaat seen bopp dundalaat ko seen diggante ak sëñ Maam Mor waaye seen diggante ak kër gi yépp mu mel ni njabootoog sëriñ Majji Njaay it te ku ko xam ko ci digganteem ak sëriñ baay ak waajuram ak sëriñ bi ñu am ci taxawaay yu am solo ñoom it ci ba ñu jàppi bis bi ba ñu agsi fii tey njabootam gu bari ñenn ñi fi leen yendu ñeneen ñëw nañ ci biir cérémonie bi kon ñoom ñëpp mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm waaye di sant bu baax it mbooleem dëkkandoo yi nga xam ne ñoom la dëkkal fii te ñoom ñëpp ñu ubbi seeni kër yaatal seeni dëkkuwaay ànd ak moom liggéey bi ci lépp sant leen baax gërëm leen di sant it njabootuk Alaaji Cerno Xoll mi nga xam ne wóllëreew sëñ Daam Abdourahmaan la woon te maam Cerno Birahim boole woon leen ñu doon ko ci fàttaliku moom it njaboot gi def ci taxawaay bu am solo ci bañ ko jàppee ba agsi fi tey kon sëñ Maam Mor mi ngi leen sant bu baax leen gërëm ñoom ñëpp di sant it mbooleem koo xam ne rek da nga fee teew ak foo mën a bàyyi ko buntu kër boo mën a jóge ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ak seexi Sëñ Tuubaa yi tax nga teew fi mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp communicateurs yi bàyyiwu leen mbooleem koo xam ne rek teew nga fi bànqaas boo mën a féete sëñ Maam Mor mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm di sant it buntam ci kër Seexul Xaadim mu Sëriñ Modou Abdoulahi Mbàkke moom Sëriñ Cheikh Soufal da koy beral cant ndax bis bi ñëw ni fi ci ngoon ànd ak njabootam ñenn njabootam yu bari ginnaaw bi ñëwaat nañu fi ngir àndoo ko ak sëñ Maam Mor seere kàddu yi dafa ci diggante sëñ Niis ak sëñ Maam Mor waaye diggante sëñ Maam Mor ak sëñ Niis ci taxawaay ak pas-pas bu mel ni bi sëñ Modou Awa Ndiaye doon wax sëñ Niis mu ànd ak ay rakkam sëñ Modou Abdoulaye na nga koy sant ndax am na ñu mu mën a yabal te bu yabaloon sëñ Maam Mor mii ni ko yaa koy woote kat waaye yaa ma fa teewal mu doy sëkk wala sëñ Niis wala comme fi yabal mu doy kon nag bu bàyyi itam yépp ñëw toog fi waxtu yu fi toog soññ ñu ñaanal ñu dolliwaat ñu pas-pas ci liggéey bi ñoo ngi koy sant ñu ngi koy gërëm ñaan suñu borom defal ko tawfeex ak barke ak Seexul Xadim di sant bu baax fédération Cheikh Aliou Touré barikalla ci njiitul Sëriñ Xaadim waaye sëñ Niis mi nga xam ni moo topp ci moom nekkal ko fii ak njaboot gi yépp seen taxawaay yu am solo ak Sëriñ Mohamed mi nga xam ne moo yore kàddu njaboot Cheikh Aliou Touré barikalla gépp waaye dee di sët sëñ Aliou Touré it ci turu sëñ Abdou Lahad Touré mii nekk suñu ginnaaw moom sëñ Mouhamadou Diaw
ci taxawaay yu am yi solo moom it ak soxna yu moroon mi nga xam ne moo jiite soxna yu bari kàlla yi ak dayra sët Sëñ Daam Ture yi nga xam ne ñoom it moom ñoom ñu bokk liggéey bi ak mboolem dayra yi aju ci kër gi yëpp rek ndax fédération beeg ci aju yëpp benn kuréel la rek boo xam ni bu ci nay Adam fu mu nekk dafa lekkal kër gi ak liggéey bi ñoom ñëpp ànd nañoo ak sëñ Mamoor bis bi ànd nañu ak moom it liggéey bii di liggéeyu Seex Sëñ Tuubaa yi kon ku ñu tudd rek na nga xam ni ak ku ñu tudd sëñ Mamoor sant na la gërëm na la ndax taxawaay yi rafet na mat na ba ci ñi mu àndal di day sëti soppee seex yi ñoom ñëpp ànd ko moom takk seen digg laxasaayu lu ñu am indi nañ ko lu ñu man def nañ ko ngir sëñ Tuubaa ak seex yi kon sant ni ñëpp gërëm na ñëpp di beral ak cant na koo xam ni dafay liggéeyaa kon Seexul Xadim boo xam ni pas-pasam ak xolam ak ko njàmbaaram ak alalam lépp da ko buur jëmee ko ci Seexul Xadim ak lu Seexul Xadim am muy koo xam ni it yitteem dafa rëy lool mu jëme ko ci Seexul Xadim waaye dafa fekk ni rek fàggu teefu Sëñ Tuubaa la boo xam ne Sëñ Tuubaa ko keree ci biiram ngir liggéeyloo ko ci fi mu ko bëgg a liggéeyloo ba tax na Sëriñ Muhammadul Muntaxa ak fi mu toll ci digganteem ak Sëñ Tuubaa toll fi digganteem ak sunu boroom mu ne ko damay am yokke pas-pas ci sama diggante yow ci Sëñ Tuubaa muy Sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom Sëriñ Suhaybu mooy koo xam ne pas-pasam ci liggéeyal Seexul Xadim ak Seexi Sëñ Tuubaa yi ne ko sëñ Moustapha Diané waxee léegi kenn ku ne ci ne mën na koo seere ndax bis bii ba nu ko jàppee at yëpp day yebal télévision As-Samadiyya leen ngeen ànd ak sëñ Mamoor nu mu ko bëggee nañ ko ànd ak moom noonu ba keroog mu leen di wax jërëjëf te amul benn dara luñ ciy joxe walla luñ ci warlu te noonu lañ koy defee ñoom ñii kon sant nañu gërëm leen Cheikh Abdou Samad yemut ci jox ñu télé bi te ko ne xam na ni temps d'antenne lu cher te fii ni wax rek direct lañ ko def te ko xam-xam temps d'antenne ni mu seere waaye yemu ca mu may ñu jotaay boo xam ne ñu ngi ko doon amalee këram ci teewaayu sëñ Mamoor ak sëñ Ñiis ak njaboot gi ak sëñ Gànna Mesere ñu bari ñu ko teewe woon waxtaane Seexi Sëñ Tuubaa yi waaye doolee ko waat pas-pas yiigaat di laxasaay waat jëm ci Sëñ Tuubaa bu yemoon ci loolu rek mu doy sëkk ndax ku xam fi mu toll ci diggante Sëñ Tuubaa moom man ñoo may ñu toog ak moom di waxtaane seex yi kon la ñu wane mooy Sëñ Tuubaa da koy liggéeyloo waaye liggéey Sëñ Tuubaa bi ci seex yi ñor na ko lool te yitteel na ko lool waaye loolu yëmu ca mu yëkkati teraanga yi bare bari jox ko Sëñ Mamoor loola mel ni tamit dëyu ko mu yónnewaat fi yeneen teraanga boole ci yére bi Sëñ Mamoor sol Cheikh bi sama bàkkam solution yi moo ko jox boole ko parfum bu cher ak yoo xam ne mbiri biir la mu ne su ko wax kon loolu bëggam Sëñ Tuubaa rek lay wane li Sëñ Moustapha Diané wax te Sëñ Moustapha Diané fekkut loolu kon Sëriñ Abdou Samad noo ngi koy sant di ko jaarale ci Sëriñ Ahmed mi nga xam ni moo fi suñu Sëriñ Abdou Samad tamate ko sëkk di la wax ni sunu cant wala cantuk Sëñ Mamoor di mbokkal jaww Seexul Sëriñ gépp teg nañ ko ci sa loxo nga tegal ñu ko ci loxol sëriñ bi ñoo ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko kàttan te yàggal ko fi may ko wér ndax waxuma la sax sagub yoonu murit waaye moom day sagub lislaam waaye ne dafa rawat yoonu murit ndax ku sëbët xonq boo ñëwee ci moom mu weex tàll ku amuk jaaxle boo ko ne jàkk mu deñ te noonu dimbali nit am nu ñu faja aajo rek yëpp sama bàkk mi suñu sam defal na ko nit kon moom ñu waxoon léegi rek doo nit ku ñëw rek di liggéey Sëñ Tuubaa la soob mu tànn ko melal ko def ko nii am fu mu koy liggéeyloo loolu tax muy doxe noonu muy doxe ko yàlla na ko suñu borom yàggal te may ko wér sëñ Mohamed noo ngi lay sant la ñaanal baax ndax bu la sëñ bi yebulu toon sax te nga teewal ko rawat na mu yebal la te suñu digganteeg sëñ Mamoor ak kër gi ñëpp xam nañ ko di sant baaxit Mouhalim TV ak Guédé TV ak mboolem ñi fi teew ñëpp di sant baax dax mu Touba ñaan ci kàddu yi am solo yi muy président parti wax jëf taalibe Sëñ Tuubaa boo xam Touba gi di dëkk léppam di Sëñ Tuubaa mu bokkoon Hizbut Tarqiyyah kuréel 1 bi jàngal Sëriñ Saaliw waaye am yéene nag liggéey Sëñ Tuubaa ci réew mi du ma ci sore waaye na ko ñëpp bàyyi xel te jàppale ko Mouhalim moo fi indi télé yëpp nii écran yi waaw ak société basse bi ñu tuddati ñi baas bi event benn la ko event
X events waaw jubluwaay bi rek mooy loolu ku soxla daal boo ñëwee ci sëñ Mamor waaw moom laay wax waaw su ko defee dafa lix waaw day bari coono rek jubluwaay bi rek mooy lix events kon waaw jubluwaay bi rek waaw bu ko defee ku xam ni dafa am taxawaay bu rëy bu mu def ci bis bi te jëmi Cheikhul Khadim rek tax mu def ko ak seex yi ndax baas bi ku ko xam-xam ni ay junni yu bari lañ koy luyee waaye mu am nu mu doxee ak sëñ Mamoor doxeen boo xam ni pas-pas rek liggéey Cheikhul Khadim kon nag ab société la boo xam ne mi ngi ci biir Touba doon ku amuk taalibe lool te sëñ Touba ñor ko lool kon nag képp koo xam ne soxla nga lu mel nii rek saa soo ñëwee ci sëñ Mamoor dana la jox numéro bi ngay jokkoo ak moom ba mën laa dimbali sa cant ndax bi si ñi santal sëñ Touba ak njaboot ki bâche yu rafet yu mel nii da ciy baax te ñi muy yabal am nañu taalibe am nañu yar am nañu teggin kon noo ngi koy sant di ko ñaanal ci barke Cheikh sëñ Touba yi matériel bi yokk lool te ànd ak barke sëñ Touba defal ko ci ndam ak tawfeex di sant baax sëñ Abou Amsa ak mboolem kilifa yi nga xam te ne yëpp jàngatu xasité yeeg ñëpp bàyyiwuñ kenn ku ñu tudd nit na nga xam ne rek xataayu jamono bi ak toogaay bu yàgg bi rek a tax waaye sëñ Mamoor ñëpp ngi ci xolam ñëpp ngi ci xelam sant nañu ñëpp gërëm nañu ñëpp lu ci juum rek ñu ne dese wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu waaw koy jërëjëf.